asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu mbokk yi ñuy seetaan weeru koor ñëwati na macha allah dañuy wax alhamdulilahi rabil alamina ndogu nag yi nga xamante ni dañ koy wër di ko joxe ci daara yi tey ji ñu ngi fii nga xamante ni mooy Soprim daara yi Soprim gi tey fii lañ ñëw ngir indil leen li nga xamante ni moom mooy ndogu ci biir daara yi di bëggee bu baax a baax ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa 313 digital waa Touba Mbella TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di bëggee it bu baax a baax ñi nga xamante ni ñooy groupe ndimbal ak yërmande ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy Faramaren diaspora Sweden di ziar bu baax seen présidente Maguette Thioye ak secrétaire général ba muy neene nga xamante ni macha allah def nañ ci ay xéewal yu bëri pour réussir lii kon nag tey mbokk yi ñu ngi fii ci Soprim ndogu boo xamante ni mooy 3e édition bi gis nga soxna yaa ngi nii macha allah nekk di toppatoo li nga xamante ni mooy xéewal yi tey ji mbokku séeréer yi ku fi ñëw rek sa xol dina seddu guy ndax macha allah affaire yi yemb na lool soxna si maa ngi lay ziar. ziar naa la sëñ bi sant yàlla bu baax. soxna si tey lan ngeen ma ñëw na wax ci bés bi. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci Seydina Mohamed di ñaan yàlla nañ ko yàlla yàgg a fekke rek sant yàlla bu wér bis bi moom kontaan ci rek di ñaan ki koy def rek yàlla na ko yàlla yokk ay teraanga ay xéewalam bi jaay Seydina Mohamed yàgg koo fekke yàgg koo teewe dëgg yàlla man de yàlla moo ma booleeg moom Pa Ousmane yàlla moo ma booleeg moom ñu bokk dëkk fii rek en tant que dëkkandoor mu gis ma rek soppal ma boppam bëggal ma boppam te yàlla rek tax jàpp ma sama njaboot gi di leen defal lu ne kontaan naa ci trop di ko ñaanal yàlla na ko yàlla fay awuma fayam daal yàlla na ko yàlla fay même su ma ko gisutee sax xale yi da leen di toppatoo fu mu dajeeg ñoom ci bitig bi di leen toppatoo ma kontaan ci loolu trop awuma fayam yàlla na ko yàlla fay defal ko jàmm ak xéewal ak sutura moo xam li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal. tey nag ci weeru koor gi nag tey di actuellement lan ngeen préparé pour ndongu daara yi. waaw tey li ñu préparé ndongu daara yi. tey dañuy def suñu macaroni rek defar ba mu baax rek def suñuy mburu gis nga soos yaa ngi nii ak affaire yi yëpp nii def suñu tufe rek ñu defaree def dagg suñu mburu jox daara yi séddale après defar suñu tufe jox leen ñu reer rek ñu sante ko yàlla rek ñaan mu yokk rek. mu am nag ñoo xamante ni macha allah dañ ci def liggéey bu am solo mooy waa Faramaren diaspora Sweden nga xamante ni seen présidente bi mooy Maguette Thioye lan nga leen di wax a Faramaren diaspora Sweden. xanaa di leen ñaanal rek di leen ñaanal bu baax rek ndax ku def lu baax moom. yàlla yokk la di leen ko ñaanal yàlla leen yàlla yokk rek ku def lu baax yàlla na la yàlla yokk ba nga yëg ko loolu si man ren bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp ñoom waa Faramaren yooyu di leen ñaanal bu baax gudd fan ak wér yokk ba yëg ko ci barki sëñ Fallou waaw jaajëf. jërëjëf soxna si yow it nga nekk ak moom di togg xam naa ne yow it kaddu gi rek tuuti rek loo mën a wax tey nag ci bésu ndogu bi ak daara yi. wax nag waaye kontaan naa bu baax a baax ndax kii sëñ Fallou ñu boole. sëñ Fallou ñu boole. ñu bëggante te yàlla tax. moo tax keroog bi nga ko waxee affaire mu wax mu ne ma. du ma ko def te ñëwoo. su ma sañoon nga ñëw rek ñu jàpp. lépp lu si am rek ñu defandoo ko ñun ñaar. nga xam ne sëñ Fallou ñu boole du tey. waaye yow nag moom yàgg na ma wax say wax. waaye maa ngi lay ñaanal ci kàttanu yàlla nga yokk ba yëg ko barke sëñ Fallou. barke sëñ Fallou ñu boole. mais lii moom xéwal rek. parce que ndogu yi moom dem na ba surtout ginnaaw Soprim station. mburu yaa ngi dem. mburu yaa ngi dem. tàndama yaa ngi dem. macha allah yokk ba yëg ko barke sëñ Fallou kontaan nañ. yal na ko yàlla fay moom tamit ku baax la. en tout cas mbokk yi yéen a ko déggandoo noonu nee na mburu yi ñu ngi dem tàndarma yaa ngi dem lekk yi ak naan yi ñu ngi dem lii nag loolu lañ ci wax ndaxte dañ ko wax ci alxuraan papa maam Thierno nee nañ man kaana lillaahi kaana laahu lahu doomu aadama bi boo nekkalee yàlla rek yàlla moo lay nekkal te lii nag c'est pour la bonne cause doomu aadama bi tey gars yi dañuy jël di def si compte banque yi fàtte compte bàmmeel yi waaye lii dafa ànd ci compte bàmmeel tey maam Thierno ni mu ñëwee nii yore caméra bi di filmer mi ngi liggéey ngir bàmmeelam maam papa ni mu ñëwee moom it jël caméra bi di filmer mi ngi liggéey ngir bàmmeelam ndaxte compte banque am na waaye compte bàmmeel am na te lii nag boo ko defee yàlla rek a lay fay te fayu yàlla nag moom moo gën fay boo gis si doomu aadama képp koo xamante ni rek jël nga sa dërëm sa ñaar dërëm sa fukki dërëm lu mu tuuti lu mu bëri nga dugal ko ci jàppal ni kii fay rek moo lay fay te kii fay bu la fayee rek nga yaakaar naa ni am nga ci fay yi gën ci fay yi kon nag mbokk yi dañuy dem seeti ki nga xamante ni moom
moom mooy oustaz dem xool lakkukaayu café yi ndaxte gars yi ñu nga fay di diw mburu yi ay beurre ki chocolat ñu mën leen xamal waaye tey Thiané nee na dara du yomb ndaxte lii nga xamante ni tey moo fi am mooy li nga xamante ni moom mooy macaroni ak sauce sama mbokku séeréer dañoo bëgg macaroni ak sauce kon nag tey macaroni ak sauce maam Thierno du fi doy papa macaroni ak sauce tey du fi doy chocolat baa ngi fi beurre baa ngi fi tàndarma jaa ngi fi ndox bu sedd baa ngi fi macha allah ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye nag kenn du yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Faramareen Diaspora Sweden di bëggee seen présidente Maguette Thioye di bëggee Aline Badara Thiam nga xamante ni macha allah moom it li am na ci liggéey bu am solo ak bépp doomu aadama boo xamante ni rek def nga ci dara ak le PDG Walfadjri Cheikh Niass moom it ñu ngi koy ziar bu baax di bëggee waa Touba Mbele TV Alaaji Malick Ndiaye borom Bamba Imo ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen wax ni képp koo xamante ni yëkkate nga sa juróomi dërëm nga am yéene bi dugal ko si wala nga am yéene sax waroon ko def defoo ko ñu ngi lay sant di la gërëm maam Xaadim it boulangerie ñu ngi koy gërëm ndax ba ñu demee ni ko Xaadim dañu bëgg ay mburu dafa nu ñu déedéet man teg naa si encore juróom fukki mburu tegaat si 50 pain kon nag Xaadim yow it ñu ngi lay sant di la gërëm léegi nag damay ànd ak sama ñaari caméraman yu ndaw yi macha allah di leen ñaanal jàmm yàlla def caméraman yu mag a mag ci biir réew mi Sénégal ñu àndandoo nag dem xooli oustaz léegi ndogu jot ñu war a àndandoo ak ndongo yi ndogu kon nañ dem merci beaucoup mbokk yi ñuy seetaan ba léegi nag ñu ngi ci ndogu li fi nga xamante ni mooy Suprême waaye nee na loo xam ma dem ba gën laa xam boppam kii nag moom mooy ki nga xamante ni moom mooy oustaasu daara ji oustaz Diop nga xamante ni moom macha allah Sénégal xam nañ ko waa Suprême xam nañ ko moo taxit tey jii daara ji ñu indeeti fi li nga xamante ni mooy ndogu li balaa ñuy dugg ak moom ci waxtaan bi dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan oustaz ñu ngi lay ziar. alhamdulilah ñu ngi lay delloo siyaare Pa Ousmane ñu ngi sant baax a baax. naka koor gi. waaw ñu ngi sant baax ñu ngi lay delloo siyaare baax a baax. bàyyi la nga nuyoo ak waa Touba Mbele TV ak waa 313 digital. waaw alhamdulilah. wasalaatu wasalaam ala asrafil xalqi wal mursalin Seydina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi wa man tabi'a bi insaan ila yawmi diin. wa itam bi tayyitil islam asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare waaye di leen ñaanal jàmm di ñaan borom bi tabaaraka wa taala jaamu yàlla gi ñu nekk muy benn ci ponk lislaam yi di juróom ñaan borom bi tabaaraka wa taala mottali commencé nañ ko si bisimilah yàlla kàttanal ñi dëgëral ñi ba ñu mottali ko si alhamdulilah waaye lépp luñ ci jaamu borom bi defal ñu ko fi misaanil xasanaat bi barakatil quraanul karim ñu ngi leen di ndokkeel baax a baax a baax. ñu gis nag daaw jéeg ñëwoon nañ fi ren it ñu ñëwaat muy 3e édition boo xamante ni ndogu ci daara yi ba nga ñu gisee oustaz lan nga yëg. waaw ba sant yàlla rek te xam ne nit ku baax moom mënul bàyyi jëf lu baax ndax lu baax lañ leen xamee lu baax ngeen di xeñtu kon xam naa ne bu amee at moo xam ne tëb nañ ko dafa am jafe-jafe bu ko waraloon mooy lu fi jaaroon ñun ñëpp xam nañ ko waaw muy Covid bi waaye ku ne xam na ne te loolu ba mu fi jaar itam nit ñu nekk ci biti ñoo gisul ne def nañ ko waaye mën naa wax ne def nañ ko dafa nekk silencieux rek waaw kon nag loolu di sant yàlla rek di ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu matal jaamu gi xam nga ku ne ndëgu sa xel dem si dogal aji woor te yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na ngeen def yitte pour dogal aji woor ndont la mocc ci tàndarma ngeen xam mu ne loolu bu ngeen ko defee xam leen ne borom bi tabaaraka wa taala la ngeen leel aji woor yàlla dañ leen suturaar waaye yàlla dañ leen leel man atahu muslimin atahu la fi dunya wal axira yàlla nee na képp koo xamante ne leel nga julit rawatina julit boo xam ne woor na yàlla dañ la leel fii ci àdduna waaye dañ la leel ëllëg yowmal xiyaama rawatina nag ngeen ko yóbbu ci daara alquraanu karim te ahlu quraan hum ahlullah wa xaasatuhu ñu nga xamante ne ñooy ahlu quraan yàlla bu doon am famille ñooy nekk famille yàlla ñooy nekk xaasu yàlla kon nag loolu dañ cee am mbégte waaye di leen ci ndokkel ndax yelloo ngeen ñu ndokkel leen ci alhamdulilah. mu nekk nag ñoo xamante ni tey jii sama ay mbokk yu nekk ba bitim réew waa Faramareen Diaspora Sweden ñoom it macha allah def nañ ci liggéey bu am solo. seen présidente bu ma ko limee rek mel na ni lim naa ñëpp. muy Maguette Thioye nga xamante ni macha allah ñoom it jàpp nañ si kenn ku ne yëkkati na sa juróomi dërëm sa ñaar dërëm jël ko dugal ko ci bés bi ngir bés bi kii. tey jii l'islam lu mu wax ci doomu aadama boo xamante ni tey jël na xaalisam. dugal ko ci yu mel nii rawatina ci weerum koor. waaw alhamdulilah loolu alxuraanu karim daf ne ndokkelal ña nga xam ne ñooy def loolu daf ne xam nga kañaan dafa araam ci alxuraanu ci diina waaye lislaam nee na kuy añaane na nga añaane ñaari ñi yonent bi nee na bu nit perte woon booy añaane nee na añaane ñaari ñi ñu ne ko keneen nag mu ne keneen yorul dara ba ñu koy añaane ñu ne ko ñaare yàlla mu ne laa xasada illa fi isnatayni
rajulun ataahu laahu maalan fa salatu ala hilkati wa rajulun ataahu laahu hikma fa yuxdi biha wa yuallimuha nee na kuy dem booy ñee wala ngay añaane ñeete daganul kañaan daganul waaye nee na jullit bu essayé ba di ko def na am fullaay def ko foo xamante dara nga fa ñu ne ko fu dara nekk fan la mu ne ku nga xamante ni yor na dara moom dugal ko comme dugal ko ci yoonu yàlla mooy dugal dépassé ko si loo xamante ni ñu ngi koy jox aji woor dépassé ko si loo xamante ni ñu ngi koy jox ku néew doole dépassé ko si loo xamante ni social lay doon nee na kooku jar naa ñee ku échec ba kañaan itam ba kañaanee kooku perte na waaye nag kañaane na koo xamante ni dara nga fa ndax kooku lu mu bëgg a wax mooy kooku mu ngay màng yi woo xamante ni képp ko deful ni moom raw na la te mu ngay dajeeg ndimbalal yàlla ndax yonent bi nee na allahu fi xaw ni habdi maa kaana habdu fi xaw ni aqi yàlla ndimbalam ak yërmandem ni muy fonctionné si jaam bi mooy jaam bi ndimbalam ak yërmandem ni muy fonctionné si mbokki jaamam bi te ku ne xam ne nag kuy lebalal ko am fay te yàlla am na fay te alquraanu karim nee na man saa lesi yuxridu lahu qardan hasana fa yudaa'ifu lahu ad'afan kasiir yàlla dafa yëkkati loxo damaan ne yéen jullit ñi ana ñan ñoo bëgg a yaxantu ñan ñoo bëgg a leble te leble ba dafay am bénéfice bu bari mu ne képp koo xam ne bëgg nga sa lebal am bénéfice bu bari lebal ma man yàlla ma ful ko ba mu bëri ma delloo ko ñu ne yàlla noo koy fulee mu ne dafa mel ni nga jël benn pepp suuf pepp dugub sànni ko ci biir suuf asamaan wàcce ndoxam suuf dund pepp boobu sax mu ne benn pepp nga dugaloon ba mu saxee mu def juróom-ñaari bànqaas bu ne am juróom-ñaari gub bu ne am téeméeri pepp moom lay wax ne masalu lasina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah ka masali habbati anbata sab'a sanaabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba kon alhamdulilah nga ne nu mu tudd sax waaw Faramaren Diaspora lii ñu ngi leen di ndokkale bu baax waaye di leen félicité bu baax waaye di leen wax ne incha allah rabbi sa kaw sa kanam rek ndax yàlla ku ko lebal ker mu fay la guddi kon alhamdulilah da ngeen koy gën di man rek alhamdulilah. jërëjëf yéen mbokk yi ñuy seetaan oustaz a ngi noonu joxe na ay kàddoom léegi nag moom Diop la sant xam naa ne ci kanam tuuti rek ñu def yi fu njaayeen ndaxte moom ay kalam lañ léegi nag xam naa ne bu heure bi jotee rek yaa oustaz ñu war a mën a daje nag def yëfu njaayeen. waaw bu heure bi jotee rek. ñi jéem a bég. ndax yonent bi nee na aji woor. bu dog jotee am na ñaari mbégte. ñu ne ban ak ban mu ne bu dog jotee ba mu tiim yëfi njaayeen yi. fas yéene xewlu loolu mbégte la ñu ne ak ban mu ne fay ak borom bu muy xaar ëllëg itam loolu mbégte la kon incha allah ñi xaaral mbégte bu njëkk bi rek. ñi taaxal sama benn xarit nag bu ñuy wax Jabu Sarr moom Angleterre la ne. moom maanaam allahuma la ko sumtu nee na loolu da ko neex bu ko déggee xol bi day sedd guy. loolu lan la ñuy tekki pour Jabu xam ko. waaw loolu mooy yow yàlla. waaw allahuma la ko sumtu. waaw yow yàlla. yow de yaa ñu digaloon koor. koor nañu waaye ñi ngi dogee ci sa kàttan waaye ñi ngi dogee ci sa wërsëg. waaye ñi ngi lay ñaan itam lépp loo xamante ni jaamu nañ ko mu néew mu bëri yàlla nañ ñu ko gërëmal lépp loo xamante ni topp nañ ko sa ngërmande yàlla nañ ñu ko nangul waaye nag yow mu nga xam ne yow yaa ñu santoon def nañ dog jot na ñi ngi dogee ci sa kàttan ak sa ndimbal ak sa wërsëg. waaw kon alhamdulilah loolu lay tekki waaye loolu nag lu muy signifié mooy xam nga ku sant Ndiaye. boo wooree ba ngoon jot nga dégg allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma taqaddama min zanbi wa ma ta'akhkhar loolu mooy yàlla yaa ma digaloon koor yonent bi nee na dafay lakk jëf ba ay bàkkaar comme ni safara di lakkee ñax woor naa ba ngoon jot sama lépp loo xam ne njuumte la woon koor gi moom lakk na ko kon nag bàkkaar yu jëkk yeeg yu mujj yëpp yow yàlla yaa koy jéggale yàlla na nga ko jéggal door a jël sa tàndarma doge wala sa ndox ndax dog itam tàndarma ak ndox taamu nañ ko ci. waaw ndax yonent bi moo boo wax ci hadiis ne almaawu tayyib wa tamru baraka ndox lu teey la tàndarma barke la kon buñ doge ba ngoon jot taamu nañ lool doge tàndarma wala doge ndox waaye ñu bañ a dugg ci ñenn ñu nga xamante ni dañuy dugal doomu aadama yi ci loo xamante ni ak jéggi dayo lay doon. waaw ndax jaamu yàlla gu mel ni koor kenn du war ba ngoon jot ngeefe wu ci tàndarma wu ci fi ndox di dem ci yoo xamante dafa jéggi dayoo. waaw léegi nag bonus bi may tëjee loolu bonus rek la nga baaxee ko gars yi ndax nee nañ soxna Aïcha daan na dégg ci guddik laylatul xadri loo xamante ni sang yi Seydina Muhammad rasulullah alayhi salaatu wasalaam daan na ko digal ni ko baat yooyu baax na ñu koy tudd man nag xaw naa ci jàpp tuuti waaye dama bëgg nga gën ko leeral ndax ñi nga xamante ne tey ñu ngi seetaan ñu gën ko xam ndax nee nañ allahuma lan lañ waxati sax
waaw lu mu wax mooy képp koo xamante ni guddig laylatu xadar wala koor. allahumma innaka afu. waaw loolu lu muy wax mooy allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. yàlla yow de yaa bëgg ku sàkku si yow njéggal sàkku naa ci yow njéggal yàlla nag ma jéggal. allahumma innaka aful tuhibbul afwa fa'fu anni. waaw loolu la. waaw loolu la xam naa xaw na damm tuuti waaye nag noonu la noonu la. bu kii laa ko def rek bu bëri tànn. noonu la bu njaayal rek waaye lu muy tegtale daal mooy yow yàlla yaay sàkku ci jaam yi ñi yaa bëgg si jaam yi ñi sàkku si yow njéggal maa ngi sàkku ci yow njéggal yàlla nag ma jéggal. waaye dama gis ñu koy teg naan tuhibbul karimun am na ñuy wax loolu tuhibbul karimun fa'fu anni am na ñuy wax loolu. waaw fa'fu anni yàlla xam nga tuhibbul karim maanaam loolu waxee neneen la waaye du wax leneen tuhibbul afwa ak tuhibbul karimun tuhibbul afwa yow yaa bëgg ku lay jéggalu tuhibbul karim yaa bëgg ku tedd loolu nag daanaka waxee neneen la waaye nag daanaka njumte nekk ko ci lool waaye tuhibbul afwa fa'fu anni yow yaa bëgg kuy sàkku sew njéggal yàlla nag ma jéggal. léegi nag oustaz ñu tàggatoo. wax ko ndànk pour kii seetaan mën ko jàpp wax ko ndànk xam yow da nga ko mën ba da nga koy def. ngir yàlla wax ko ndànk ku mel ni maam Thierno ñoom papa ñu mën ko jàpp ndànk wax ko ndànk rek bisimilah. waaw lu muy tegtale mooy allahumma tuhibbul afwa fa'fu anni loolu lépp loo xamante ni jàmm bi war na ba ngoon jot allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun mooy yow yàlla yaay jéggalaakoon ñëw naa pour nga jéggal ma yàlla nag ma jéggal loolu lay tegtale kon ñi sant yàlla rek jullit bi moom bu wooree ba dog jot mu téye tàndarmaam wala téye ndoxam dog jeexal kooram na xam ne lakk na bàkkaar yoo xamante ni dara mën na ko lakk lu mooy koor. te yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na aljana am na porte boo xamante kenn du fa dugg lu mooy wuy koor ña mu ne inna fi jannatin baaban yoqulu lahu rayaan laa yadxulu illa saa'imuun am na ci aljana porte boo xam ne rayaan lañ koy wax kenn du fa duggee lu mooy wuy woor ya loolu nag sax jërëjëf yaa oustaz kon nag ñu waajal ndogu li. waaw ñu waajal ndogu li waaw fas yéene dugg ci fi njaay nii rek incha allah rabbi ñaan borom bi tabaaraka wa taala lii ngeen financé yal na yàlla fulal leen ko lii ngeen financé yal na yàlla defal leen ko fi muy sànni xasanaat waaye yal na nekk yéeguwaay boo xamante ni dañ leen yóbbu fépp foo xamante bëgg ngeen fa dem wax dëgg yàlla tuutiwul leel aji woor kooku ci maqaama yu koy la nekk kon alhamdulilah yaa oustaz kon nag mbokk yi gis ngeen noonu yaa oustaz li nga xamante ni moom la jot a wax jox leen bonus bi nga xamante ni bésub laylatul xadri moom lañ ciy fas yéene di wax rek di ko wér te nag yàlla na yàlla nangul ñëpp ndax ne nañ man kaana lillaahi kaana laahu lahu képp ku nekkal yàlla rek yàlla nekkal la te lii nag borom bi rek la ñuy liggéeyal xam man bu ma nekkee seetu oustaz inspiration yi dafay gën a yéeg may gën a am niveau yi macha allah kon nag mbokk yi xale yaa ngi nii ndongo daara yaa ngi nii taalibe yaa ngi nii suñu wet incha allahu rabbi ci kanam tuuti dinañ leen jox ñu lekk dinañ leen jox ñu naan dinañ leen jox ay soos dinañ leen bëggee bu baax di bëggee bu baax a baax waa Faramareen diaspora Sweden kenn du yéen ñu ngi leen di sant di leen gërëm maam Thier maam papa ñu dem. dana ko yóbbaale ñu dem sëriñ bi mujisaat la moom man na karama laa ci moom ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm ku weddi lii na dem fa moom laaj ko mu teqeet lem la jëm moo tax li may wax moo ko moom musuma ko jaawale moom tudd turam doy na ma koom te mooy seral sama yaram bindu turam may na ma xol tudd turam may na ma xel serab turam may na ma lol duma ko xolo ko xam shay'un min al-wahabi allati wahabaha Allahu li ta'ala bi barakatihi Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na danaa beral tuuti ci ay mayam ci man yu ñu ma may te yile may ku ñu ko may war nay gërëm giirug dundam buur yàlla may na ma ci moom gëm ak xam ak lafu ci moom ma jóg ne naataasu ci moom di ko beral way ngërëm may na ma lool deefu ma ñax war na ma lool deefu ma nax ti ma kenn du ma nax sama ngërëm raw na xalam ki lay digal te du la jay ki lay dugal te di la jay boo xelul defoo ku way réccoo ki jooy feeñ ca kanam
xam naa ndigal xam naa ndugal te naa ndigal te naa ndugal damay digal duma dugal sama mébét aw ndigalam ku may digal dafay taxaw ki may dugal dafay taxaw te naa xawal fii bu fi aw ki ma gisee la mata xam lu ne ci lii ma ne ko jàkk lu ne cale ma ne ko jàkk xam la jagul ci ak la jàkk ki ma gisee la mataam wan na ma lool yee na ma jar ba ma ràññee dëgg ki nar jarti ma kenn du ma jar ki ma gisee la mata xam wan na ma lool dindi na sikk ci sama xol ba du ma sikk du ma ragal lu ki ma sàkk ki ma gisee la mataam feesal na bët bi ba du gis lu doyem ci li mu gis lu ki nga xam ne moom la ci. merci beaucoup mbokk yi nga xamante ni yéen a ñu doon bàyyi xel depuis ci ngoon ba léegi ngeen gis ndog yi nga xamante ni moom la ñu indi woon fii ci daara ji nekk fii ci Soprim macha allah xale yi lekk nañ man li ma gën a neex mooy xale yi dañoo lekk ba macaroni yi dafa des man loolu laa doon wër des gi mu des moom laa doon wër léegi nag xam nga laa bëgg sëñ bi loolu des noonu da ngeen koy ber ngeen denc ko pour xëdd bi waaw ber ko loolu daf ma neex ndaxte fi mu nekk nii lekk nañ ba suur ba mu des. ay ndongo daara yu lekk macaroni ba suur ba mu des lii dañ naan alhamdulilah sant yàlla waaye di leen sant yéen it yéen ñi nga xamante ni yéen si jàpp bu baax yéen waa Faramaren Diaspora Sweden ñu ngi leen di sant di leen gërëm di sant képp koo xamante ni yëkkati nga ci alal def ko ci Baye Fall nag Moustapha moom moo yoroon li nga xamante ni moom mooy café gi Moustapha tey loo ñu mën a wax ci bés bi. waaw kontaan rek Pa Ousmane wax dëgg yàlla affaire yi neex na trop waaw bi ñu fi dëkkee ay ati at la ba léegi yaa ngi koy def at bu jot booy dañ koy bàyyi xel naan Pa Ousmane bisam bi kañ la waaw gis nga ko yow dem nga ñëw jox ñu xaalis ñi def ci café gi koñ bi yëpp ñu lekk ñëpp naan ci café ñëpp jël ci café instant yi gars yi dóor nañ ci kii ba affaire yaa ngi nii des xam nga lu des moom moo gën lu manqué dana leen sant la gërëm di sant fi caane ak booy yi ma ànd ak nii yëpp wax dëgg yàlla affaire yi neex na man dama jox xaalis na ma defal ba mu naes xooloo li may def yaa ngi dégg caane nga jox ko mu dugg ba mu naes te loolu yëpp soo xaalis nga génne def ci mais loolu yëpp liggéeyal suñu borom la te biñ dëkkee fi ba léegi dafa rafet mosul ñaaw chaque jour nga ñëw fekk ñu ci café gi yëkk sa xaalis taxi te mënoon nga ko bañ a def et puis tamit mooy loolu café gi dafa mate te buñ ma joxee laajoo ma di sant sama gars yi nga ànd ak nii waa télé bi di la sant bu baax di la gërëm di ñaanal sa liggéey lu kontaan boo yëpp ni ngi lay wax na lu kontaan nañ ok nice sa yow Oustaz ok merci beaucoup maa leen gën a bég bu baax mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci seen chaîne yi nga xamante ni macha allah ñu ngi nii gis nga xale yi xéewlu nañ bu baax a baax boo xoolee xéewlu nañ ba bàyyi fi ci xéewal yi macha allah ñëpp ñu ngi sant yàlla na nga def. maa ngi jàmm baax ba ndogu bi tey neex na. neex na moom. kontaan nga. waaw. lan ngay wax gars yi nga xamante ni tey ñoo jàpp ci ndogu bi. di leen sant gërëm leen rek. waaw. di leen gërëm bu baax a baax. waaw. maa ngi lay sant yéen di la gërëm bu baax a baax. naka jàng bi. mu ngi rek. waaw jaajëf lan nga dugg laa ngi nii kontaan kon ne mer maîtrisé. billaay yaa fi ne kontaan nañ si yow yal nañ ko defaat ay déwén. borom Tuubaa xam nga kontaan nañ billaay walaay ndax gis nga fi ñu taxaw quoi fii nga dëgg xam nga ñun ñëpp ay mbokk leen mais ñun gis nañ maam ni ñu taxaw ànd nga ñoom si weeru koor xam nga mooy loolu yow daal jàmm xewal si yow quoi barke Sëriñ Tuubaa yaa jaay faay jërëjëf mbokk yi yàlla nañu yàlla boole jàmm gi ñun ñëpp waaw bu leen lekkee arom nag da koy gërëmee coy papa gis nga actuellement nii xale yi kontaan nañ ndongo daara yi kontaan nañ mbir mi rëy na lool ñu ànd si nag ak waa Touba Mbella TV ak waa 313 digital nga xamante ni tey ñoom ñoo koy génne di leen ko xellil yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy bëggee ngeen koy gis waaye ñu ngi sant bu baax a baax la famille di Faramaren Diaspora Sweden geste bu rafet bi nga xamante ni def nañ ko ñoom it macha allah ñoom kenn du ñoom ñu ngi leen di sant bu baax mais bu ma leen di lim rek damay juum waaye ñaar laa ci tànn muy Maguette Thioy ak ki nga xamante ni moom mooy la présidente Néné ñoom su ma leen gërëmee rek gërëm naa ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci biir groupe bi muy Faramaren Diaspora Sweden ñu ngi leen di ziar boobu ba léegi ñu ngi toog di xaar Jabu Sarr sama lakkal ñun ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel kon nag ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di leen wax ni bii mooy 3e édition bi nga xamante ni def nañ ko ci daara ji lañ ko defoon ci daara ji lañ ko defee waat waaye nag balaa ñuy tëj comme que ci daara lañ ñëw oustaz am na ku ma waxoon koo xamante ni tey moom moo ma war a tëril tuuti rek ci alxuraan rek tuuti rek après ñu tëjee ko mën a tàggatoo ak yéen. gis nañ Pa Ousmane ni mu taxaw daara ji depuis koor gi ba tey waaw di leen sant daal bu baax ndax li nga ñuy defal nii yombut ñu ma leen di sant bu baax yombut mën nañu kàddu gi daal waaw.
ñi jéem a laal tuuti si alquran rek. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم صدق الله العظيم. merci beaucoup mbokk yi ñuy bàyyi xel ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax di am mbégteeg bànneex di àddooti ngeen di teewlu gis ngeen tey ba ñu commencé ak yéen depuis avant ndogu ba léegi gis ngeen saaf café yi gis ngeen li nga xamante ni moom moo doon soxna yi nekk ci waañ yi di togg gis ngeen ndongo daara yi ni ñu bëggee lekk nañ ba nga xamante ni tey bàyyi nañ fi lekk bi dañuy wax alhamdulilahi rabil alamina képp koo xamante ni muy de près ou de loin yëkkati nga sa dara dugal ko ci yàlla mii di buur di borom di fay te ku mu fay nga am liy niroog fay yàlla na la yàlla fay ci lépp lu ci doomu aadama def xale yi ko lekk it ba mu dugg seen ay biir yàlla na rees ak jàmm lekk boobu sax coono boobu sax yàlla na leen ko yàlla fay ndax lekk rek ci boppam coono la kon nag yàlla na leen yàlla fay yéen ndongo daara yi nekk ci daara ji yàlla dem ba def leen ay kilifa yu mag ci réew mi def leen ñoo xamante ni bokk ngeen si ñii lim ci biir réew mi ndaxte nee naa daara ji ñun ñoo dend waaye fajar gu jot ñoo may yee ndax yuuxu yi nga xamante ni jàng yi xale yi di def fajar gu jot sama néeg damay tëdd mu mel ni ci man loo xamante ni day neex lool macha allah kon nag ndongo bu fi nekk ci biir daara ji rek maa ngi lay ñaanal yàlla may la gudd fan ak wér gi yaram yaakaar bi sa ay waajur am ci yow ba jëlee la dëkk ba indi la fii Ndakaaru Njaay ngir nga jàng alxuraan yàlla nañ ko gis ci yow te nga nekk koy jëriñ réew mi wax leen amin yaa rabal alamin kon nag mbokk yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm Pa Ousmane ba weeti ci woon benn yoon ndax maam Thierno laa àndaloon ak papa ñoom ñaar ñoo ma doon jàppale ci li nga xamante ni moom mooy caméra yi di def liggéey bu am solo 313 digital ak Touba Mbella TV ñoom ñoo ñu seqoon tey jii di gërëm nag ñëpp ñoo xamante ni rek jàpp nañ si di gërëm waa Faramaren Diaspora Sweden maa ngi leen di beral nuyoo di leen sant di leen gërëm di gërëm képp koo xamante ni rek sonnoon nga ci bés bi tey ñu ngi leen di wax gërëm nañ leen sant nañ leen yàlla mii di buur du borom di jàppale te ku mu jàppale rek sa ay mbir jàppandi yàlla leen yàlla jàppale dama naan fes waaye jàppal ni yéen a fii des peace and love allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim